asalaamaaleykum Samba Sow jaar nañ la ñu ne jox sa wàcc waaye yaa ngi ci émission waxtaanu mbedd si Dakar TV quoi. Château Fouly Baron Roger. de Richard Toll. Dans le forêt classée. château bi château la bu yàgg la ay tubaab ñoo fi nekk. benn tubaab bu ñu naan Fouly Baron Roger. comprendre. château bi def na 2 siècles et demi. 2 siècles. Fouly moo fi nekkoon ak benn tubaab bu tudd Richard. c'était le premier jardinier. moo fi njëkk créé affaire de jardin. loolu sax moo tax Richard Toll tudd tey Richard Toll mais au temps colonial Richard Toll dugub la tuddoon mais bu gaa ñi jaaree fii di dem ñu naan xoolal Richard mu ci jardin yi après c'est devenu Richard Toll. état colonial tubaab bi fii la nekkoon. dafa doon genre gouverneur la fi woon quoi. mais lii ngay gis ni bâtiment yu ndaw yi ay camp de garde la. bu njëkk dafa daan am ay caravane yi fi doon ñu sàcc ay xale wala di violer ay jigéen léegi nag ñoom ñu indi leen fi ñu sécurité loolu. benn coffre-fort moo fi nekk. ah benn coffre-fort. moo nekkoon fii. fii lañ doon def xam ne seen bagage yi coffre-fort bi am na ubbi. waaw. c'est ça dëgg la coffre-fort moo fi nekkoon. waaw fii la nekkoon. fii la coffre-fort bi nekkoon. oh. comme ça mooy maison coloniale la daal. waaw maison coloniale. waaw macha allah. dégg nga fii. waaw escalier yi fii la doon jaar dugg ci jardin bi. ah fii la doon jaar dugg si jardin bi. réfectionné tenue mu doon affaire boo xam ne histoire la touriste bu fi ñëw visiter ñu defar ko nettoyage bu mu set wét daf koy benn genre musée benn genre musée ñu ciy def ay exposition d'art ay histoire affaire yu dem fii jafe-jafe bi mooy que bariwul touriste et puis état bi defu ci loo xam encore quoi xam nga boo yëngu ci benn affaire dañ la ci war a dimbali parce que yàlla xas na la ci basiir quoi ci affaire boo xam ni culture Sénégal la quoi ñu culture da nga war a bëgg sa culture gëm sa culture mais affaire bi nu mu war a doxee ak dañ ko war a publicité la demeewul comprendre fii léegi imagine léegi fii bu ñu ko defaroon ba mu normal def ko genre musée ñu def exposition d'art wala ñu def benn genre campement wala ñu def benn genre beneen affaire dafay intéressé de visiteurs dañuy ñëw parce que xam nañ fi maison coloniale histoire la dafa leen intéressé ñu visiter waaw mu nekk genre musée def seen objet d'art ay tableau affaire yu bare daal affaire yoo xam ni aaday cosaanu Sénégal la ko waaw da nga boo yéegee ci kaw dëkk bi yëpp ngay ci aare na trop lan moo waral sa teewaay. sama teewaay fii man sculpteur la ak artisan la. artisan. waaw fële laa jógee léegi aussi fa laa doon law quoi waaw dafa am ay tubaab yu ñu wax dañ ci war a jaar pour visiter kii bi quoi waaw. ah pour visiter Baron. waaw looloo waral après ma jógee fële quoi. ñëw fii exposé pour de xaaraale fii daal pour ñu visiter.
yan événement ngeen di faral di nam fii ci Richard Toll. waaw lu si bëri moom concert luñ si gën a nam ndax ñun góor yàlla moom tànn bi ñun moom ay football affaire yi concert yooyu noonu. Yeah, what's up? moom dañuy dem quoi mooy loolu. te suñ sañoon moom. suñu salle des fêtes bi moom. teel a pare quoi xam ne daañu mën def lu ñu bëgg duñ nekk di dem di jógee feneen. seen saa bi quoi. waaw suñu salle des fêtes ñu présentable benn bëri quoi mooy loolu. waaw. su présentable sax. day sigal Richard Toll. yeah, what's up? def ay élection affaire yooyu noonu. di teg fii di solal nit ñi. votel ma affaire yooyu noonu. maam Diop bu mu demee mooy loolu. bu mu jëlee affaire ba léegi man gisatuma ko Richard Toll mu ko demee noonu. ndax day dem dégg naa ndax la am gàll affaire yooyu noonu. fekk na Richard Toll fii la bokk. fii la moomee mairie bi. wax na ñëw tamit di nemmeeku gars yi di xam gars yi su luñ. mais su côté violation yi mbaa bëriwul ci Richard Toll. waaw bëriwul ñoom mais côté caabax yi tuuti rek. nga dégg naa temps yii am na ay borom moto yu fi ak yor ay weñ di leen dóor affaire yooyu noonu. foofu dafa war a am ay lamp. caabax daa war a am ay lamp comme fii nu mu amee ay lamp bu fi war a def ay lamp yoo xamante ni dana leer nañ mooy loolu ba nit ñi du ñu ragal sax jaar caabax